ami site internet suñu live TV arrestation bi nga xamante ne def nañ ko kii di Ousmane Sonko nag court métrage bi nga xamante ne procureur Sunu Live TV. Mbaye Sadikh daal dina koy xam ne rek moo di ne benn procureur nag warul am nag forcément que ne nag am na vocation wala mu nekk ab spécialiste si wàllum audiovisuel wante nag lii scénario boo xam ne rek boo xamante ne rek faw mu laaj li nga xamante ne nag moom mooy am metteur bu baax wante nag lii ñu gis nag jamono ji nekk na film boo xamante ne rek film bu doy waar la film boo xamante ne rek warul justifier benn yoon nag ni opposant politique bi di Ousmane Sonko nag war nañ koo arrêté moom nag la mu daal di xam ne rek moo di question yi nga xamante ne moom lañ war a laajte nag bu état bu Sénégal defee mbir mu nu mel faw rek ñu daal di décider rek xool bu baax vidéo bi daal di koy saytuwaat ko waaye montage bu nu mel nekk war na am explication professionnalisme moom nag la mu daal di xam ne rek moo dina dëgg bu fekkee ne rek moom moo jib rek lii nga xamante ne rek daal di nañ koy def te justice moo ko daal di xam ne rek faw mu ànd qualité boo xamante ne rek qualité bu irréprochable lay doon ba tey rek nee na pour réaliser benn montage wala benn caractère nag jëmale ko ci discours bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko daal di def waroon na am matière boo xamante ne rek matière yu normal la ñu daal di saytuwaat bu baax moom mu lee mbir ba xoolaat ko segg ko ba noppi rek gën a xam ne propos yi nga xamante ne Ousmane Sonko daal dina koy wax même bu fekkee dérapage la verbaux nag waroon nañ ko corriger ca nam waroo àggoogo wante nag sortie bi nga xamante ne nag moom lañ daal di def rek jëlale ko ci yooyu le moo ñu xam ne wax na ko ci rek dafay mel ni rek dañ ko daal di yàkkamti woon moom nag la mu daal di xam ne rek kii di procureur bi nag waroon naa xoolaat bu baax mbir mi te bañ a am lii di embarras de choix waroon na xool film bu baax gën a indiqué wu bu baax ci mbir mu nu mel waaye nag ginnaaw boobu les vidéo rek gis nañu dafa am ay manquement jëmale ko nag ci communication bi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko nag def na ko waaye nag la mu daal di xam ne rek moo di ne boobu de film nag bu fekkoon nag dafa dem fi nga xamante ne moom mooy ca États-Unis wala ca France nag dina doon nekk film boo xamante ne rek dina jël raw gàddu bu Razzie Award maanaam dina am récompense boo xamante ne nag bu doon lay doon moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne bii de film dafa niroo ko rek film bi nga xamante ne nag moom la France doon def jëmale ko ci cinéma bi di Les Gérards moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne manquement yi nga xamante ne nag moom la Ousmane Sonko daal di wax ak Abdou Karim Diop nag la mu daal di dévoilé ci yooyu les propos nag wax ko publiquement rek waroon nañ koo xoolaat ko wante nag montage bi nga xamante ne def nañ ko film bi rek waroon nañ koo saytuwaat laata ñu koo diffuser fi nga xamante ne moom mooy ci tribunal moom nag mbir mu nu mel nag dafa gis ne rek ak habitude la fii ci Sénégal ndax procureur bi ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ay liggéeykatam dafa gis ne rek dañoo incapable moom nag loolu daal di xam ne ndax buñ xoolaatee mbir mi rek ba saytuwaat ko rek am na loo xamante ne nag ak njuuj daaj la waaye mel na ni rek jamono ji lépp loo xamante ne rek presse bi daal dina koy wax moo tax nag ñu daal di koy obligé nag jéem a braquer information bi jël caméra yi nag di xool rek lañ cey wane ak luñ ci dul wane moom nag la mu daal di xam ne rek ne ne ak lépp loo xamante ne rek mën nañ cee doon rek kii di Abdou Karim Diop nag nekk na koo xamante ne ko incapable la ndax chaise ba mu toog sax jamono ji ma ngay laajte ba xam ndax mérito nag waaw wala déet ak lépp lu mu ci mënti doon rek dafa jàpp ne kii di Abdou Karim Diop dafa nekk ci ab exercice waaye nag mbir mënu mel nag warul tax rek ñu daal di jël Ousmane Sonko mi nag daal di koy arrêté ci motif boo xamante ne rek motif bu dëgërutal daanaka bala ñu ko doon arrêté rek dañu war a seetluwaat bu baax gëstuwaat éléments yi nga xamante ne nag moom moo waral boobulee déclaration moom moo waral boobulee arrestation ba tey rek Sonko la ñu koy toppee nag mooy sàccum téléphone portable ci ab gendarme boo xamante ne rek moo ko doon filmer waaye nag mbir mi nee na ba mu ko xoolee ba xoolaat ko rek ab reetaan daal moo koy jàpp fi mu toog ba tey rek ki di Nicolas Boiro nag moom la mu daal di xamle woon rek moo di en général nag boo amee li nga xamante ne moom mooy dëgg rek faw rek ñu jëm laa colif motif ci benn affaire boo xamante ne rek dalay daal di dëggal ak ndëgg sa moom nag sortie bi nga xamante ne nag kii di procureur nag daal li na koy wax rek nee na moom nag la mu wax rek buñ ko xoolee ba xool rek inverse bi dongul nag moom moo daal di am du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba saale